xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Sénégal daal dinay rendre ab ultime hommage tey jii ci suba gi ki nga xam ni moo di wécc turu Mamadou Badio Camara nekkoon président bu conseil constitutionnel di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ci ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD. Mamadou Badio Camara ginnaaw bi nga xam ne génn àdduna le 10 avril 2025 le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina teew woon boobu lépp cérémonie de levée de corps waaye nag ci ginnaaw ba mu daal di fay yëkkati ay kaddu daal di wax daal ci li nga xam ne sax moo di nit kii nga xam ni marqué na empreinte lool ci histoire judiciaire bu réewum Sénégal daal di koy nag rendre li nga xam ne moo di hommage moom chef d'état bii daal daan nay dressé sax portrait bu magistrat bu am solo bi nekkoon ab exemplaire waaye tamit nekkoon koo xam ne daal ku taxaw woon la lool ak principe yu justice des droits et de la république ci réewum Sénégal ba tey moom mi mu nekkoon fi ab formateur waaye tamit nekk un homme de devoir ak nekk tamit nit koo xam ne daal nit la woon ku noppi woon lool waaye ku effacé wu tamit kooki nga xam ne moo di yoo ci turu Mamadou Badio Camara ci turu république bi moom njiitu réew bu Sénégal daan lay jébbal ab jaalam ñi nga xam ne ñoo di ñëpp ñuy yëngu ci wàllum justice muy la famille judiciaire ak réewum Sénégal yëpp waaye tamit chef d'état bii daal daan na jébbal am njaalam ba tey ñi nga xam ne ñoo di ay famille waaye tamit daal di koy jékkati ay ñaan jëmale ko ci moom di ñaan saa borom jéggal ko te xaaree ko aljana moom mi di njiitu réew bu Sénégal comme tey ji daan na yëkkati ay kàddu daal koy jëmee ci ki nga xam ni moo di Mamadou Badio Camara ginnaaw bi nga xam ne doon nañu amal cérémonie de levée de corps bi. L'ancien ministre et proche de l'ex-président Macky Sall Mansour Faye moom mii nag daal mi ngi dénoncé ci alxames bi fukki fan ci weeru avril ci atum 2025 ginnaaw bi ñu ko teree mu daal di embarqué ci vol bu ASF 0701 ginnaaw bi nga xamee ni ab décision wala ab dogal daan nay jóge ci cour suprême loolu yi nag daal ngir mu daal di mën a voyager wala sax mu daal di mën a génn réew mi ca post boo xam ne publié na ko ci réseaux sociaux yi moom Mansour Faye daal mi ngi wax ne nag jàpp ne loolu yi ab agression la boo xam ne état bi daf koy def daal ngir di ko salfaañe li nga xam ne moo di ay àqam moom mi kon daal ñi nga xam ne ñooy autorité yi mi ngi jàpp ne ñoom ñi rek dañoo nekk di salfaañe li nga xam ni mooy ay liberté am wala sax ay liberté yi ëpp solo waaye tamit daal moom mi jàpp nañ ne kon sax li ñuy def ak dictature la moom mii nekkoon am ministre ba tey daal mi ngi wax ni présenté na ordonnance numéro 12 2025 de la cour suprême bii waneen daal moom mi kon am na àq ci nag génn saa yu ko neexee maanaam voyager waaye loolu yi empêché wul benn yoon rek autorité yi daal ñu daal di koy interdit ngir nag maa di am accès ci li nga xam ne moo di avion bi mu waroon a jël loolu nag nekk ab situation boo xam ni daal nay ginnaaw bi nga xamee ni ab situation politique bu metti loolu am na ci réewum Sénégal loolu yi daal ne tax kon ñi nga xam ne ñoo àndoon ci nguuru Macky Sall nekkoon ay dignitaire ci régime bi nga xam ni moom la ñu génn ñu bari rek ñu daal leen di tere kon ñu génn réewum Sénégal maire bu Saint-Louis bii daal ci la bokk moom mi ngi di Mansour Faye waaye moom mii nag daal mi ngi wane détermination bu mu am daal ngir continuer di xeex li nga xam ni moo di ay droit wam. Mactar Sall nekk principal suspect maanaam nit ki nga xam ne daal moom la ñu tuumaal wala sax moom la ñu tuumaalagun ci mbirum cambriolage bi amoon ci direction de l'informatique du trésor public moom mi nag daal nañ koy teg loxo kon àllarba juróom-ñeenti fan ci weeru avril ca marché Sandaga nekk ca xolub Ndakaaru ginnaaw fanweeri fan ak juróom-ñaar yoo xam ne daf ko nekkoon en cavale moom mi kon daan nay def guddeem gu njëkk en détention maanaam daal kon daan nay def guddeem gu njëkk nag ci loxoy yoon ginnaaw bi nga xamee nag justice mi ngi jéem a leeral booba lépp yu mbir wala sax ci yenn circonstance la ñu defee jëya jooji wala sax sàcc gu doy waar googi moom mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ni ci départ ba amuñu woon benn preuve wala sax fekk ñu fa woon benn empreinte digitale ci loolu yi nag daal dinañ commencé nag di def li nga xam ne moo di seen ay enquête waaye enquêteurs yu sécurité urbaine yi daal ci seenu xarañte ci lañ rek demee ci boobu lépp seen ci ginnaaw ba nag ñu daal di xool li nga xam ni moo di vidéo surveillance yi ci guddi googu daal ginnaaw bi ñu ko xoolee nag baa di xool vidéo bi ci ak guddi gu lëmb daal ñu nekk di seetaan yooyu li vidéo ci lañ gisee nag daal nit koo xam ni daan nañ koy identifier même vidéo ba leerul woon loolu sax waaye ci seenu xarañte nag daal gis nañ nit koo xam ni jaar na ci ak garab ba yéeg ci li nga xam ni moo di deuxième étage ñu daal di koy identifier mu nekk Mactar Sall boobu ginnaaw ba nag daal bi police xoolee image yooyu daal di xool nag géolocalisation téléphonique yi daal loolu kon moo tax ñu daal di ciblé nag ay nit te numéro Mactar Sall daal ci bokkoon ñu commencé nag daal di ko surveiller lu toll ci ay fan ci ginnaaw ba loolu yi moo war a ñu daal di koy jàpp ca marché Sandaga
ginnaaw ba ci lañ ko yóbbee ci commissariat moom suspect bi nekk ab originaire de Banadji bokk ci nord bu Sénégal daan nay wax ni nag moom moo def mbir yi waaye nag daal moom mi daan nay xamle nag ki nga xam ne moo di ab receleur am di wuyoo ci turu Malaw ba tey moom mi xamle ni nag daal mbir mi àndu ci ak kenn da koo def rek ci teyu bakkanam ginnaaw bi nga xamee nag daal Malaw mi kon ñu ngi koy wër bu baax a baax ngir nag daal di koy teg loxo waaye nag déclaration Mactar Sall yi daal bi nga xam ni moo ci gën a bett ñi nga xam ne nag ñooy enquêteurs yi daal moom daal nee na nag bu waxee dëgg rek fàtte woon na ni sax mbirum sàcc ñi nga xam ne def na ko maanaam daal ba nañ koy tegee loxo kon moom mii fàtte woon na ni kon sàcc na wala sax def na ab cambriolage ba ñu war a nekk di ko wër wala sax ñuy enquête ci moom ma ne ko loolu day neex lool moom. Mactar Sall kon daal jamono ji dafay des kon di nekk li nga xam ne moo di en garde à vue loolu yi day wane rek ñi nga xam ne ñoo di force de l'ordre yi ñu mën a continuer li nga xam ne moo di seen ay enquête ba mën a am piste yi nga xam ni moom la ñu soxla waaye tamit daal di wër ñaari ordinateurs yi nga xam ne kon moom la ñu sàcc loolu yi daal ñu ngi topp kon ki nga xam ne moo di Malaw laale ci boobu la mbir ñu ngi koy wër bu baax a baax kon. ab agent de sécurité de proximité ASP di wéy turu Abdoulaye Janoor moom mi lañu faat bakkanam loolu nag ki ko def du kenn ku dul ab sàmmkat mbir ma nga xew alxames ca Sendibou nekk ab village bu nekk ca département de Bakel Est Abdoulaye Janoor moom mi nekkoon ab agent àndoon ak ay agent yu eaux et forêt doon amal ab patrouille foofee nag ci la am mbir mu doy waar daal di xewee ginnaaw ba ñu bettee ab sàmmkat mu nekk rek di dagg li nga xam ni moo di ay garab ngir dundal jur gi nga xam ni ñoom la yoroon ñu daal di koy nekk te loxo ca loolu yi ci la agent ba daal di ci la waxee agent bi nag ni ko dama ànd rek ak sama papa mi ngi fii rek ci kanam ci loolu yi kon ci la daal di yoree li nga xam ni moo di ab motoom moom mii ngir daal di ànd ak moom dem ci ki nga xam ni moo di papaam ginnaaw bi nga xamee ni agent eaux et forêts yi ñoom ñoo leen ci joxoon ndigal waaye daal ci loolu yi mu war ko yóbbu ci li nga xam ni moo di papaam biñ duggee rek ba ci àll bi ci la nag daal di jël li nga xam ni moo di ab hache maanaam daal ab hache la daal di jël kon daal di ko koy dóor yu metti ci bopp bi ba mu rek jaaree fa daal di ñàkk bakkanam kon ci noonu nii la def daal di faat li nga xam ni moo di bakkanam loolu APS moom moo ko daal di xamle ba tey ci source boobee daal di xamle ni agents yu eaux et forêts yu Kidira yi daal ginnaaw bi ñuy wër ñaar nit ñooñi nga xam ni nekkoon nañ ci moto bi ñu def ko ay waxtu yu baree bari ci ginnaaw bi daal ci lañu nag yamee ci mbir mu doy waar lool ginnaaw bi nga xamee ni rek 2 heures daan nay jot ci guddi alxames jàpp ajjuma ci lañu nag fekkee néewub victime bi wala sax agent ASP boobu bii daal ci lañu fekkee kon ab néewam daal di koy dagg daal di sax dagg li nga xam ni daal di koy dagg kon wala kon ñu daal di dagg li nga xam ni moo di bopp bi daal di koy suul moom mi ci ginnaaw ba ñu daal di alerter gendarmerie ci loolu yi kon ci la ñu jàppee boobu lépp sàmmkat ci jamono boobu yi nag daal dafa doon sax jéem a daw waaye moom mi daan lay nangu ni kon moom moo def lu ni mel enquêteurs yi nag ñi ngi wéyandi kon li nga xam ni moo di seen enquête ngir mën a xam ci yenn circonstances la boobu la mbir amee. dañ koy daanelee ci xibaar bi syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal SYNPICS ñoom ñi nag daal nañu yëkkati ay kàddu kon di ñaawlu teg gi nga xam ni teg nañ ko loxo journaliste bii di wuyoo ci turu Simone Faye moom mi nekk rédacteur en chef ca télé bii di Sen TV Zik FM daal nañ koy teg loxo kon daal koy placé en garde à vue depuis le 10 avril maanaam fukki fan ci weeru avril ci atum 2025 ci ab communiqué boo xam ne divisé nañ ko vendredi bi syndicat bi nag daal ñi ngi wane seen métti kon seen naqar ci jàpp gi nga xam ne kon daal nañ koy jàpp kii ñuy wax Simone Faye loolu ne daal ñu jàppale kon dañoo nekk rek di bavouer wala sax di leen xañ daal li nga xam ne nag moo di liberté de la presse ba tey ñoom ñi kon daal ñuy wane kon seenu jàppale goo xam ne ñu ngi koy jàppale Simone Faye ak daal personnel bu groupe des médias yëpp ñoom ñi nag daal ñu jàpp ne kon loolu yi rek ak jaay doole la ñoom syndicat bii sax nag daal ñuy wax ni mbir mi dalee na bett lool boobu lépp arrestation ndax Simone Faye daal nekkul nit koo xam ne nag moom mu bind article bi tax ñu jàpp ko waaye tamit nekkul nit ki nga xam ne nag moom moo ko njëkk publier loolu nag daal ñu jàpp ne ab situation la boo xam ne ñoom ñii comprendre luñ ko benn yoon pratique yi nag daal ñoom ñi ñuy fàttali nag daal ni muy day leen di fàttali rek at yu mujj yi nga xam ni
nguur gii fi jugee rek nekkoon nañ doon ko def nekk nag ay arrestation ak ay convocation ak ay emprisonnement yoo xam doon nañ ko def di ko jëmale ci li nga xam ni moo di ay journaliste kon nag daal ñoom ñi nga avertir ñi nga xam ni kon ñoom ñoo fi nekk jamono ji jàpp ni li ñuy def ay méthode de liberticide la kon ba tey syndicat bi nag daal ñoom ñi ngi ba tey daal ñoom ñi kon daal ñi ngi xamle Simone Faye daal nit la koo xam ne ku professionnel la waaye nit la ko am rigueur ci liggéey bi nga xam ni moom lay def kon ñoom ñi syndicat bu journalistes yi ñi ngi wane kon seen métti lu bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xam ne kon daan nañu teg loxo kii di wuyoo ci turu Simone Faye di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf